mbokk julit yi nattu yi itam ni muy toll ak rëyaayam ak diisaayam mi ngi nekk ci kem ni diine nit ki toll. ki la gën a baax gën laa bëgg diine gën la koo fonk moo ñooñu la seenum nattu di gën a tar, ñooñu la seenum nattu di gën a metti. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj waa kan ci nit ñi moo gën a tiis moo gën a diis ay nattu yuñ koy teg mu ne xanaa yonent yi. ñu ne ko ak ñan mu ne summa saalixoon ak nit ñu baax ñi. ñu ne ko ak ñan mu ne nag toppaat ku gën a tee baax rek ku gën a tee baax rek ci la sab nattu di gën a mette. moo tax mu ne yubtalal rajulu ala xasabi diini fa in kaana fi diinihi salaabatun ziida fi balaa'i wa in kaana fi diinihi riqatun xuffifa anhu. nee na dañuy nattu nit ki kem ni diineem ak ni ngëm yàllam toll rek ci la ñuy yëkkatee nattu yee muy gën a yéeg rek muy gën a yéeg rek ci kem ni nga xamante noonu la ngëm yàllam telloo. waaye bu fekkente ne nit ki nag ngëm yàllam dafa woyof nee na dañuy woyefal li nga xamante ne moom mooy nattu yañ koy teg.